yeah, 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 ate mi toe. Yeah, urambenol. Sipobol, sanayol, sigele. Assalamu alaikum. Upalam kujoda. Mariette Diegou, membre sous-section Allez Casa de Yoff. Ngi pullo jaat be ka sanken di miwu mati e djute ya nya di dunyaaw ye yambu kana ko mi ka sanken nak ni mangi rek wu mati ke e djute ye djut wa fo baje e djut ya baje dunyaay parce que di djuk jaat les senegal ke dunyaay borom klobé mo ki mi ni pour jaar ni sankenu bu fu kana me djute pour di dunyaay e djute pour mané won ne pour de dunyaaw ye ola lu mané na mu tiké na yo boutique fa ke la bu pou kana fo foy nomi wa mundu mu commencer annonce na itom bu jëm reuy nu pos nga na ya des sabu pos ja ko nga na yow set nu nga gelé yow gorba ndjay ndamo bepp nu nga gelé o kan des sakay ya u pour ja tanon san nu jé wala o puruto wala o puruto ja nu nga gel u lañu gor u nga na ya u leñu ja be sinda ya po balaw nokel nu pos nga na ya des sabu u banjaanu purenu sama ta yedd fu limiteuf mu nokendelu feya yoy bokka bokka di wajembe kané mu tikena e djouté pourto japop maské yeni kanu nya jambi ci katayu bulumuko jaat maské e kanka matika anaw mañu te djouté di wayom de rousey di mu melam anaw mañu donc maské ba way ka kané yom nit diko puren ci nginda solima mais normalement maské manu kan manu djébé kayo ban mani sofnya mo di jëm bekan latu softate me yaw be sofma mu kama mu miten lo ban nu jonen jak mu fumé ne ngindey nu fumé butuma bi ya ana ko ja maskay ban am di ka sanké nak di anaw ako ko du mask c'est comme zéro donc yoy nomi mi ku ko ba pangis ko maskay di gub ngindey di butuma jak mankiti di ngolen di sanké mais pour ngi pour sans masque ni tok an delu pe wala manako ke masque o mandita man tay djoute aw sof matika ngou bobaj djoute mo pou poi a pali parce que naw mangi tay djoute di wayom sombo jamano le soume wa coronavirus pour lo ye regular rek dole na pali mangi safo bugule hi maye pour bunyere corona